asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Mobile ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof canal bi di youtubeur yi nga xam ne ci mobile la ñuy liggéey. vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xamante ne mooy thème sombre thème clair thème clair mooy lan mooy sa apparence bi sa YouTube di génn moo xam sa YouTube mu weex wala muy ñuul boo seetloo YouTube bi fii dafa ñuul apparence bi thème bi ma def thème sombre la man thème sombre laay def toujours lu tax. parce que thème sombre moo gën a baax ci ay bët am na sama benn vidéo xaw na yàgg ma ci doon wax naan su fekkoon dama nekk étudiant toll nii nekk étudiant ma demoon di jàngi ma war a def choix médecine laay choisir te su ma choisir médecine branche u ophtalmologie laay choisir lu tax parce que xam naa ci kanam ñi nga xam dinañ am problème ay bët dina bari trop waaw parce que écran yi ñoo bëri ci suñu dund te concentration bi ñu ciy concentré wu tam dafay bëri dafay yàgg te loolu dafay def benn effet nuisible boo xam ne ci suñu bët yi loolu man moo tax sama même su ma duggee ci site internet wala application lu mu nekk lu may mënti utiliser su amee option thème sombre lay activer waaw pour mu wàññi leeraay boobu muy def effet ci samay bët. léegi nag soo bëggee activer thème sombre bi nan ngay def bu fekkee da nga nekk ci sa YouTube nii mu def thème clair ñu def ko thème clair ba pare pour nga soog a xam ni ngay defee thème sombre ñu def ko thème clair léegi. mais bu fekkoon en même temps ñi lay wane nu ñu koy defee thème clair bu fekkee da nga nekk ci sa accueil YouTube nii même chose ngay def pour def ko thème sombre nga xam ne bu ñu ko defee léegi thème clair ba pare dañ lay wan beneen option bi ñu koy defee thème sombre. léegi boo yoroon thème clair nga ñëw fii ci sa logo ngay ñëw bii ci kaw boo ñëwee ci sa logo nga cliquer logo bi su logo bi ubbeekoo lan ngay def da ngay wàcc fii mu def paramètre nga cliquer paramètre. soo cliquer paramètre lan ngay def da ngay yéeg fi ñu def paramètre généraux nga cliquer ko soo ko cliquer page bi ubbeekoo lan ngay def da ngay wàcc fi ñu def apparence nga cliquer ko soo cliquer apparence gis nga ñetti option la jox thème appareil moom day adapté wu ci appareil couleur bi nga xam ne moom nga choisir wala thème clair wala thème foncé bi nga xam ne ci lañ nekk léegi bu fekkoon ci vidéo dafa nekk thème clair fii la ñuy ñëw ñu def thème sombre. léegi ñu def ko thème clair pour wan la beneen yoon bi nga koy jaare pour mën a ñëw fii activer thème clair yi nga thème clair activé wu na lu ñuy def dañuy arrière dañ ci flèche bi ci kaw arrière pour ñëwaat ci accueil YouTube arrière indi nañu ci accueil YouTube léegi xam nga fii lañ jaaroon pour dem defi wan la ñëw cliquer logo bi pour dem defi ko thème clair yow bu dee thème clair nga nekk même chose ngay jaar pour def ko thème sombre. léegi ñu wan la nag bu dee nekkoo fi sa accueil YouTube nga nekk ñu cliquer logo bi bu ñu ko cliquer ñu wàcc fii votre chaîne wala ma chaîne bu mu si def baax na voilà léegi bu fekkee nag fii nga nekkoon ci sa YouTube fii bëgg ko def thème sombre yaa ngi thème clair bëgg a def thème sombre da ngay yéeg ci kaw ñetti point yi ci kaw moom ngay cliquer soo ko cliquer gis nga page bi ubbeeku fa fenêtre bi ubbeeku. nga ñëw fii ñu def paramètre boo cliquer paramètre même chose fii ñu def paramètres généraux moom ngay cliquer soo cliquer paramètres généraux nga wàcc fi ñu def apparence gis nga soo cliquer apparence la ngay def wàcc fi ñu def thème sombre moo ngi nii la ngay def cliquer ko yi nga sa appareil def na thème sombre léegi ñu arrière dem ci accueil bi nga gis cliquer flèche bi cliquer waat flèche bi def arrière mais avant ñuy def loolu ñu wax la fii option yi fi nekk incha allah dina ñëw def ci vidéo pour expliquer la ko pour nga xam ko su fekkee xamagoo ko ñu ñëw af arrière comme tey thème sombre thème clair mooy intéressé woon loolu lañ def parce que étape par étape lañ koy def. voilà ñoo ngi waat suñu YouTube di nga def na thème sombre di nga thème sombre thème clair nii nga koy defee voilà parce que mooy li nga xam ne moo gën si li nga xam ne mooy ay bët voilà. léegi vidéo suba bi incha allah dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy modifier la chaîne ak gérer les vidéos bi nga xam ne léegi YouTube da ko yokk ci application bi nga xam ne dafa mel ni YouTube application YouTube studio bi day am yu bëri yu mu ciy jëlee di ko dugal ci application classique normale bi. waaw mais en tout cas ñaari yokkagum na ko fi suba dinañ ñëw def ci vidéo wax leen mooy lan ak yan option la lay jox nga mën koo def incha allahu rabbi vidéo bi kon fii la yem avant nag ñuy tàggoo
ñu wax la ni WhatsApp bi dina am ay changement yu am solo yu ñu ci def te dina commencer appliquer le 1er janvier bii di ñëw incha allah rabbi mais balaa weer bi dee dinañ def vidéo boo xam ne dinañ expliquer en détail changement yoo xam ne jël nañ ko parce que daal WhatsApp bi daf ñu bloqué ci lu bëri waaw bi ñu koy commencé abonné yi bëri wuñu ñuy envoyé ñu leen di tontu mais plus abonné yi di gën a bëri plus question yi di gën a bëri day dem ba journée bi question yi ñu ciy tontu te toujours damay bëgg di tontu ñëpp du ma bëgg sote kenn ce qui fait que loolu day poser problème nag ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def moo tax nag am réflexion yu ñu ci doon def am na ñu bëri ñoo xam ne jox nañu seen xalaat bañ ko njëkkee wax ci vidéo am na ñoo xam ne envoyé nañ message jox ma seen xalaat ci affaire bi yooyu yëpp dinaa ko tenir en compte xool mais daal li nga xam ne moom moo gën a nekk moom suñu xel mooy ñi nga xamante ni dañoo passé 1000 abonnés 4000 heures moo xam monétiser nañ moo xam dañoo monétiser ñu rejeté leen moo xam dañoo envoyé gul mais daal romb nañ seuil monétisation am nañ lépp 1000 abonnés am nañ lépp 4000 heures wala ñu monétiser bay fayee ko ñooñu léegi seeni question dañ koy séparer ak débutants yi mën nañ continuer di leen tontu seen WhatsApp yi parce que tamit débutant la il faut nga jàppale ko ba mu atteindre objectif am te canal bi comme pour loolu la ñu fexe nit ñi mën a nekk ay youtubeur mën a gañ xaalis ci YouTube boo yu bëri yu nekk ci quartier ak ci koñ yi nekk di chômer te des fois dañuy am ñoo xam ne dañuy yor seen téléphone toujours di lijjanti lu ñu connecté woo mais dañuy nekk di surfer ci réseaux sociaux yi di perte temps ñooñu ñëpp nag dañuy bëgg ñuy utiliser seen temps boobu ak seen connexion boobu pour mën ko di monétiser ci YouTube moo tax dinañ continuer di sa jàpp lu ñu mën ba ñooñu atteindre seuil monétisation mais ñi nga xam nag monétiser nañ ba pare ba ñu ngi commencé fayeeku wala passé nañ affaire monétisation daal affaire 1000 abonnés 4000 heures ñooñu beneen option lañ leen di defal nga xam ne seeni question léegi dafay am loo xam ne dañ koy participer pour ñuy mën a répondre seeni question waaw duñ ci répondre te gratuitement noonu koo xam ne monétiser nga ba yaa ngi fayeeku continuer di envoyer ay WhatsApp chaque jour di laaj ay question gratuitement waaw loolu moom dañ jël ay mesures xool nu ñu koy organiser à part mais nag ñi nga xam ne moom dañoo nekk di débuter moom dañu continuer ni ñu doon def ku ñu envoyé vocal heure bu ñu amee temps ñu répondre wax li nga war def mais ñu si bëri tam ñu leen di wax ni toujours question yi 90% question yi ñuy posé dañ cee def ay vidéo ba pare ñu si bëri dama leen di wax toujours damal seetaan vidéo sangam rarement la ma nit di poser question des fois te waxuma ko demal seetaan vidéo sangam parce que dañuy bàyyi vidéo yi ñëw ci WhatsApp bi te WhatsApp bi du pour loolu WhatsApp bi pour après vidéo la boo seetaani vidéo ba pare toujours dama ko doon wax question yi ma gënal mooy koo xam def ne ma man damaa seetaan sa vidéo sangam mais nga am loo ci expliqué bi nga ñëwee ba fii affaire bi leerul wala dara waaw su ma demee toujours nit bu ma ko waxee damay demaat foofu ci vidéo ma xoolaat su fekkee li ma fa effectivement dafa leerul ko defee mën a leeral ko su dee leer nag ma ne ko non da ngay jël sa temps nga déglu parce que li ma fa leer na waaw noonu lay demee te yooyu question yooyu daal moo ma gën a ko defee day tekk ni nit ki mi ngi ci vidéo yi di seetaan voilà mi ngi ji di def effort di gëstu voilà WhatsApp bi nga xam dafa yomb lu nekk sa xel la nga envoyé message WhatsApp ñu envoyé message wax la nga dem def dafa gën a yomb waaye nag daf ñuy indil ay jafe-jafe ngeen bàyyi ko xel waaw moo tax daal bëgg nañ ko seen ñaari groupe ñi nga xam dañoo monétiser pare dañuy créer benn groupe boo xam ni ku bëggati da nga monétiser bëgg ñu lay tontu ay question ci WhatsApp da ngay participer pour dugg ci groupe boobu léegi groupe boobu boo fa duggee nag léegi question boo am nga posé ko dinañ la si répondre wala keneen ku ci xam dara répondre comme niñ koy defee ci YouTube solution ñi ci participer ñëpp dañoo nekk ci benn groupe bu ma créé boo xam ne ñi ci participer kese ñoo ciy nekk groupe boobu ñoo maa ngi ko tuddee YouTube solution la groupe bi tudd groupe WhatsApp la léegi fi mu ne nii dafa man sax dama say jàngal loo xam des fois xaw ma ko woon parce que nit day trouver dara si YouTube partager ko ci biir groupe bi ñëpp jot si wala kenn am question posé ko ku munti rek nekkul man samay répondre question ñëpp ñi bokk ci membre si groupe bi ñëppay répondre si question mu nekk affaire boo xam daal lu am solo la voilà te day yokku foofu suñu développement ci ñi nga xam ne youtubeur lañ bëgg a nekk ak yooyu léegi même chose nag laa bëgg def ko noo xam ne day am groupe boo xam ni pour ñu monétiser kasa la nga xam dañuy participer bokk ci groupe boobu les questions yu ñu am di ko poser foofu ñëpp di si mën a discuter di si mën a wax bu ko defee nga ci jàng ñeneen di si jàng su kenn poser benn question nga répondre si te am na keneen koo xam ne mi ngi ko doon bëgg po ole mu koy poser question bi dégg na réponse bi da ciy daal di jëlaale tenir daal compte du soxla 10 personnes poser ndoo la même question te yëgundoowuñu kenn kasa ba ko poser 10 yooyu mën nañ ci jëriñoo am benn yoon nga koy répondre waaw incha allah loolu daal moo nekk guñ suñu xel mais buñ ko organiser ba xool exact ni ngay defee balaa le 31 décembre naa def benn vidéo incha allah expliquer ko en détail ba mu gën a leer mais daal débutant yi daal kese xam naa si janvier moom bu commencé à partir du 1er janvier débutant YouTube yi laay continuer di répondre normal mais ñi monétiser moom dañuy bokk ci beneen groupe pour am ay réponse incha allah rabbi kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous ba demee ci comme li ñu leen wax modifier la chaîne ak fii gérer les vidéos. su fekkee abonné ko nag maa ngi lay demander nga abonné gratuitement abonnement bi amul fay te di nga soutenir canal bi bu baax a baax loolu mooy lan mooy bouton bi soo gisee mu rouge rek mooy tekkeen abonné ko
lan ngay def nga ñëw cliquer ko. soo ko cliquer abonné nga ci canal bi mais mu des su dee da nga bëgg vidéo yi ñuy dugal YouTube di la ko envoyé nga koy yëg même bu fekkee nekkoo da nga nekk ci canal bi nga yëg ko da ngay ñëw cloche bi nga cliquer ko. soo ko cliquer bii ci kaw def muy toutes les notifications moom ngay activer nga cliquer ko jeex na abonné nga ci canal bi activer nga notification yi bépp vidéo buñ dugalati YouTube dina la envoyé notification nga yëg ni dugal nañ vidéo bu bees kon ñu ngi lay sant ci jàpp bi nga jàpp ci canal bi jërëjëf.